Maktoum Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Maktoum Prod. Dama dama dafa tedd ba yalla ningoul mu jaamu lu ko jaro. Dama dama dafa tedd ba yalla nangoul mu jaamu lu ko jaro. Par exemple, taw yi dajje taw am. Yi dajje taw am. Ndax sunu way jur yi am nañu alalu fay ko. Ndax am nañ ko wala amuñu ko. Bi taw amé ba nopi yi dajé meññenti genn ndax sunu wayjur yi am nañu luñu ko fay bi meññenti genné ñu jaay ko ba xaaliss bi tew luñ ci wara def jëlat xaaliss bobu jëndeti ko opium par exemple jëndeti ko opium jël ko légui mu gañ la bobu système ni ko la tuddu amul tour parce que yi dajé yépp pour lu bax ñew bi lu bax li ñewé défaré ko lu bax rek ci dé waaw waye jënd ko lu lay détruire té do am jamm say mbokk du am jamm koku du benn système jogé wul fenn. Motax nak ñu ni ñaar rek am al anbiya wal abaqira ñaar ñi rek am ñi yalla yoni ak ñi jang ba xam lu ne te lu yalla tabax mën nañ ko tej ñi rek am al abaqira moy ñi ñuy tuddé ay génie ci xalaat ci teural ci jëfëndiko bokkuñu ak anbiya uy moy ñi yalla yoni te ñu fas yene defar aduna fas yene defar nit fas yene bu ëllëgé nit mëna d'accord ak boromam li lay won ni yalla leen yoni moy man nga nekk ak ñom ñetti fan ñent ak ñaari at fan wéré at téméré at do gis ci ñom mooy ku ñu def caay waye abaqira yi nak moy ñi nga xamni théorie bu ñu génné université yépp di lour di daan waaw ñu né américain la ñu né ki anglais la ñu né ki espagnol la mo wax li xalé yépp daan ko gis rek ma nga def la koka def ngir jappé ko yoré waye bës bu né ci mbéd mi lañ koy yëkëté mu tour ndox ci tubayam waaw ñu bi kilifa ñu kilifa ñu kenn du len def kilifa kenn du len def kilifa jangale histoire Napoléon ba mu jeex nga ni mo man ci xare waye becc bu ne dina ci def chaay go xamni bi nga laaj naka lu ko kilifay defé jangale histoire kenen ku mu man ci doon yalla ay philosophe yalla ay penseur yalla ay leneen dañ la daan wax ni ben brochure bu ma jël muy téré alcool médecin bi ko bind xamna ko ma nga bañ limu wax ci brochure bi ku ko jang doto jëfëndiko alcool mukk ndax bon yim ci tégg mais lima ci jaaxal bala mëna bind mata mandé Maktoum Prod lolu tax bi ñu kilifa ñu mutu ñu kilifa yonent yi ñoo mat kilifa ndax ki la wax li gën loolu te man nga ànd ak moom téeméeri junne yi at sañul def benn xeetu caay ci sa kanam kooku mooy kilifa ndax iza lam tashghal nafsaka bil khayr shaghalaka bi shar amul wérante bakkan dal mo nekk ci sa kanam boko noté ci yow rek jeexna boko notul ci yow nak mu not la ci musiba jeexna bi rek mbab bi am fayda not ko ci yow jeexna
ñak fayda mu not la ci musiba jeex na jeex na ak tayit yalla organiser ni aduna aduna dafa ñaari ko sekk az-zaman wal makan lool la ci yalla def yalla ku nangul sunnam ci kaw suuf ya toy waaw xajna fi ak waxtu yi jotna xajna fi ak waxtu yi jotna mo and ak aduna mo tax aduna ko organiser wol sa bop gañ sa bop ndax waxto tax man na mu dem ci benen aduna bu waxtu amul waye fi waxtu am defal la waxtu laaj te moy ngo organiser sa bop bo beugé brûler les étapes rek deug bu ko ci mu dang koy waxante ak ben mbokk beur ki dem ci sen niveau entreprise gouvernement bi dafa wax ni nañu dimbalé xalé yi ñu liggéey mat ñi jël sen retraite entreprise yépp d'accord ci ba di ci waxtaan ak kenn nak manu ko mba amu len difficulté ak xalé yi mu ni ma tuti rek ayu mané ko ci walu compétence mu ni ma dédé ñoom ñëpp am nañu compétence man ko ci ban walu mu ni ma organisation mu ni ma ci xalé yi duñu nelaw heure guddi ki yépp ko dox bu fajaré ñu kërini dala ñoy yewu 9h jot buñu ñëwé ci entreprise ba dañu xulok ñun ba jant waaw parce que yaram dafa am lu mu attan ci nelawul guddi du neex beccëk te du neex bërek beccëk amul yarante ki nelawul guddi du neex dereet becc ken manu ca dara waaw waaw ci xulo rek lay dëkk da ko ndax li ngeen tawat ci walu compétence la mu ni wëtéré ci walu organisation parce que mag ña fa nekkoon dañu daan def ñoom 2h koy ci 10h ci guddi koy ci dem këram fekk ko mu tëdd bu 5h ñu yeewu jàpp dem ca jàkk ji julli seen yaram nay ñu wëlli fa seen xol takk ñu jàdd seen ko ne ma ñu ngi tëdd 10h noppalu 5h ñu yeewu neena japp seen yaram yëpp firé ko ñu dem ci rëdi ko ci jàkk ji neena seen xol tak neena ñu wañoo ko jaar seen kër jël seen tibbu cere neena bu ñu ñëwee ci entreprise bu lu liggéey bi bari bari balaa 11h ñu def ko Maktoum Prod waaye bëgg tëdd 3h du matin ah bëgg yeewu 9h tangu fi takk fi sa krawat bala sotti 10h di jot nga jóge fa mel ni prince mba mel ni jeune année day ah doo dikkee ku le ni sa bët bi suuf nga ci nga ni ko tey marayante ak yow entreprise ba dootul dox ci suuf la jëm ci suuf la jëm bu dee pays su développé nag nga xam ni tuutee fuuti kooku kenn amatul looy def loolu xale yi ñoo war a xam ni am nañu compétence mais organisation des na ci seen wàll waaw moo tax wa tax Ahmed Sawqi wax na ko Ahmed Sawqi nee na wa ida almuallimu wa ida almuallimu lam yakun adlan macha ruuxu aladalati fi lchababi daila dëgg-dëgg nee na kii jàngal xale yi bu deful ci boppam maanlu nee na xale yi maandu gañuy am jële ko ci moom gu tuuti lay doon du leen mën a may ñu organiser seen bopp nekk la ñu war a nekk waaw Maktoum Prod ba tax Napoléon daan na wax ni bu mu jëkkee dem Égypte Misra di dox ci désert bi ba seen kuy julli kenn nit rek ak ni désert bi yaatoo rek mu jublu penku rek ni Allahu Akbar mu di ko xool bu mujj mu ni li ñëpp ñàkk ngi waaw li ñëpp ñàkk mi ngi ndax kii kenn rek la ci désert bi digganteem ak yàlla dara nekku si waaw waaw digganteem ak yàlla dara nekku si moo tax daan na di faral di wax maa ajmala diina Mouhammad daan na ko faral di wax daan na wax ni diina yonent bi lu ko gën a rafet
amul mom Napoléon Bonaparte dan nako di wax motax ba li ñu tuddé xam nga ñak volonté baxul yalla limu gëna bëgg nit niru ko ko mom yalla moy nit ki am volonté maktum prod waaw ndax yalla fimu tik leppam moy volonté innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun waaw volonté lu am solo la man ko waxante ak ben mbokk ci fan yi dafa liggey di fay solde solde bi tekki wu ko dara way itam weer wu dee rek dana am ñu joge ci àll bi ñëw gane si ko fexe ba jël solde bi mani ko wax ci mani ko ndax ñi ko jël si duñu ay fuqara duñu ay masakin ñu lu ëpp doole te ñu ngi ca seen wàll parce que ñële nga bay pomme de terre ñële nga bay tomate ñële nga bay pulox am nañ ca dara waaye bay ko ba noppi bàyyi ko fa ñëw ba Dakar yow amuloo lu dul juróom ñaari junni ñu jël ko mënuloo ko mu ni ma mënuma ci dara ma ni ko kon nag doo jàmm yàlla parce que kooku ci la ñàkk volonté yem ci la ñàkk volonté yem benn nit def ma ni demal ca Serigne Babacar ni ko na ma lebal xaalis ma ñëw ci moom ni ko diw nee na nga lebal ko xaalis mu ni ma demal ni ko mi ngi fi de mais mënuma ko leble parce que ku mënul leb dépense du leble xaalisu këram maktum prod ko xam ni mënul leb dépense du leble xaalisu këram yaa xëy waaye yow nee nga rek parce que yaa ngi Dakar ñoom ñu ngi ca àll ba te yow ca àll ba nga jóge la mu caa ragal ñu ne a diw de dem na Dakaru yàqu dem parce que chantage ci Sénégal le moom rek la ñu mën buñ la chantagé loo am jox leen ndax dañu ñëw la miñ waaw waaw dañuy dem ne a diw de yàqu na dem na Dakaru réere mbokkam yëpp réerewul kenn waaye li mu amee daf koy dundale njabootam yàqay fay ci courant ak ndoxam yow mi am sa pomme de terre kay jaay ko la ca nga dund sa njaboot ngi defaree nit ñi wante volonté lu am solo la innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun et volonté mooy joxe kattan ku amul volonté doo am kattan fa tabarakallahu ma sha allah ku amul volonté doo am kattan waaye ban kattan bokk bëgg xam yow mi ñuy teewlu ci réekut yi xaar ñu ci 10e partie bi incha allahu taala ndax tey mu nekkoon sunu 9e partie ci conférence bi maam Cheikh Ahmed Tidiane si Al Maktoum doon amale ci stade Ibemar Diop 29 juin 1980 waxtaan bi dellu ci duniyal muslim ki leen doon présente réekut bi di seen mbokk maam Cheikh Ahmed Tidiane Diop fii ci studio bu Maktoum Pro 2 ñu ànd ko ak groupe WhatsApp bu Maktoum Pro 2 Maktoum Pro 2 téléphone 77 417 70 78 macha allah outan la yalla yalla ar sam laq fu loxo yaq kat yagul sag bu tedd bi mawlaye cheikh sayyid mohammedul mustafa sial maktoum samal nu sunu pass pass ci mom yalla ar sam capitaine mam cheikh ahmed tijani sial mustafa mbok yi xaar le nu ci 10e partie wu conférence ibemar diop 29 juin 1980 wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jeur ngeen jeuf Pharmacie Al Maktoum li kulli da'in dawa jangoro bu ne amna safara tax Pharmacie Al Maktoum ñew ngir safara jangoro askan wi yow mi amé ndoxu city say ram di tang sa kawar di rouge say tank di xar gawal jokko Pharmacie Al Maktoum hémorroïde nga amé interne wala externe sa biir di joy nan xur jugal ci sa bopp gaaw ba ci ulcère ak estomac mauvaise haleine manam gimmiñ gu am xeet ba ci faiblesse sexuelle manam giwor gi néew kàttan yow mi amee diabet bul ko waaj gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum ba nekk ca Grand Yoor fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bi ci réew cat moo la sonal ubbeeku nga bëgg ba ci bayre istikhaara
Gawol Joko ak Pharmacial Maktoum. 77 417 70 78. Pharmacial Maktoum ñew ngir safara jangoro askan wi. Bu ngeen jokkowé ak Pharmacial Maktoum, xétu jangoro bu ngeen mëna am ba ci listixara bay nit ubbe ku genn ciat ci sa yaram. Woti len gaw ci 77 417 70 78. Pharmacial Maktoum. Nourou na la.